Salam sama gars. Franchement état bu Sénégal kontaanati nañ trop ci yéen. Mention spéciale à vous. defati ngeen seen liggéey yéen ak président Macky Sall defati ngeen seen liggéey de parce que gis nga sénégalais mooy jàpp golo di ka jay ba mu dem song ji gaynde yaakaar ne moroomam la. yéen waa Sénat lu ci seen yoon kuy dugg ci liste électorale ak ku dul dugg yéen da ngeen fàtte ni que décret président Macky Sall moo leen fi teg. yéen élection ba élection ngeen am droit génn toog ci banc yi xool loo leen lu ñu leen defloo ngeen def lu ñu leen defloowul doo leen ko def mais ngeen di dugal seen bopp ci kan mooy dugg ci liste électorale ak kan mooy waaye DG maa leen fan xaaruñu sax 72 heures 24 heures yi matagul sax ñu tontu leen ni leen dugal lu ñu kenn ñun amuñu ku ñuy dugal ak ku ñuy génnee moo tax coowal DG ak Sénat boo jàngul dangay nekk di ci tararadi rek naan di wax. waaye ku xam dëgg xam na ne Sénat mënul dugal mënul génnee DGE mënul dugal mënul génnee waaye Sidiki sama papa ji Sidiki Kaba maa la fan waay may papa dundal waay président Macky Sall xam na lan moo tax mu dindi monsieur Antoine Diome yóbbu ko ci beneen poste parce que Antoine xol bee rafet bu doon moom du dàq kenn Sidiki Kaba ma président Macky Sall tëbal na waa Sénat yëpp remplacer leen benn par benn nit doo ñàkk yar. président Macky Sall moo leen fi teg par décret donc ci ay waawam ngeen di wëy yéenay kan bay xool naan da ngeen di dugal liste électorale ak ku dul dugal ku nekkul en règle ak yoon doo bokk ci élection yi wala yéen loolu leeragul seen bopp ba léegi ku nekkul en règle ak élection yi ak sa réew doo bokk ci élection yi Macky Sall mooy xool ku ko neex mu bokk ku ko neexul du bokk. monsieur Sidiki Kaba kontaan naa si liggéey bi waaye lii mënuma ko woon muñ ba suba pour def vidéo bi fallait ko ma def ko ci guddi gi nii.